mais boss dafa mujjee publier commande ko Ibrahima defaroon pour commentaire yi design bi dafa rafet mais li full morning nga bàyyi mais li damay ay dëgg bi tàng na nag tàng na trop saa di ma woo allo waaw maa ngi ziar maa ngi woon ci yow de fan yëpp maa ngi ci yow yaa teewul rek non fàttewu ma la maa ngi woon ci yow dinaa la ko envoyé nii si kanam yow da nga fàtte trop da nga may woo fan yii yëpp maa ngi woon ci yow dinaa la ko envoyé nii yaa est-ce que nga bëgg ma cee rey dama woo fan yii yëpp man dama jaaxle sax bàyyi ma envoyé la ko pare si man ma woote nag ma envoyé naa la ko nii moom jàmmam na tàngaay bii bàyyi nga may sonal ak affaire lépp day jeex de daay naa dem ba sama kër bopp kenn ma sonal ak li as kenn la woo nga nekk sa bopp nag na dara yàggul loo muñ mu jeex foo jigéen ñi di xëxët lii ma koy xaxaloo bàyyi ko ñu ngi xew déedéet boss moo publier sa affaire yi booy xoolal commentaire moo def ci jemi yëpp moo am dama doon dem de laay lalla mais yow lii garaaw na de on est risque yow xéewale ngi door a ñëw li xam na lay def tissu bi laay jënd ñu door si collection yu bëri dafa vente en ligne di ko door xaalis ci lekk xaalis maam maa ngi xalaat nii moom imagine bàyyi nga commencé tissu bi nii commencé design maa ngi xalaat ni vidéo luxe bi ak yàlla saa bi kay moom yàlla ñëw na moom travail de maman maa ngi xalaat nii yow gis nga lii gars yi commande yi ñu ciy dóor yëpp xoolal Instagram la ko dóor de waaw moom laa gis lii kay après dama koy xooli maa jaaxle sax gisoo gars yi commande yi ñuy dóor nii yëpp booy lii toog na maa ngi xalaat nii vidéo luxe non lii kay booy réussir na nii yow manager laa lay def xoolal ngay gérer affaire yi commande yi yaay gérer lépp defal loolu war na yàlla yow lay teg si ak sa baay nii vidéo luxe villa yi bilaay appartement yi xale jigéen si nii boo see wuute de boo soo répondre allo allo oui Ibrahima. yee boss. naka wu. sant nii rek. yaa ngi am jàmm baax. sant wér sax. et la santé. oui ça va bien. tout passe bien. mais 10 ans bi ma defal loolu je l'ai publié dans mon compte. mais y a beaucoup de j'aime rafet na macha allah. waaw léegi la ma Moussa di wax sama xarit bi. dugg naa sama compte bi sànq maa ngi vérifier mais y a beaucoup de like. def na trop léegi xam nga lan ngay def. da ngeen di ñëw sama gàlle. waaw kër ga. oui après on va parler sur ça. waaw baax na. ok d'accord mais Jago. waaw baax na loolu kay toogaay amatul. ñoo leen léegi parce que dama war a bouger ci kanam incha allah. waaw baax na ok. booy toogaay amatul de. on dem kay. dañ dem fa.